ngi taxaw kii di Bébé Fa fekk ko fii si Yaa Awa Rassoul alors bébé ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yéen ñëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir bâche bi appel bi tax laa jóg waaw di ñaan Sénégal yàlla na fa jàmm sax parce que jàmm gën lépp. waaw waaw jàmm nga yëpp alors boo ñu wax tey sa relation yow ak kii di Yaa Awa lan la parce que gis nañu à chaque année da ngay ñëw di ko wuyu si. waaw Yaa Awa nag sœur la xarit la dëkkandoo la ndax man ak moom sorewuñu dara mu nekk nit ku baax nit boo xam ne ni mu toll rek la toll. te keroog ba ñu wootee fële ci Pikine di sant Serigne Fallou dafa bàyyi léppam ñëw wuy suñu comme maam nag mi ngi ci yoon bi te mën naa ñëw mën naa bañ a ñëwit ndax fi ñu war a jaar dafa bari moo tax tey ñu tas ma ñëw fi pour man ñëwal fi tamit ngir Mame Ndiaye Savon parce que barki démb ba ñu wootee Pikine daa dagg léppam ñëw waaw loolu moo tax ñu teewaay. alors kon mën nañ xaar maam mu daal di ñëw moom fii. waaw mën na ñëw bu fekkee tamit yoon bi xaw naa xat ak yooyu bébé Eva ngi fi te bébé Eva maam mooy bébé Eva waaw benn la rek. ñu bëri lañuy wax ne maam ba mootu bi fa du ñëw parce que daaw dafa ñëw am ñu mu àndaloon loolu moo tax sax ñu daal di Yaa Awa ñu daal di ko tere Cambérène mu defee ko fii est-ce que loolu mënul yàq dara. waaw man nag genre wax yooyu wax dëgg yàlla du ma ci sóobu bu baax parce que xaw ma nu mu tëddee du lu ma Yaa Awa wax du lu ma maam wax mais maam yaakaar naa ni yéen xam ngeen maam wax yooyu noonu terewu koo ñëw ci appel bi waaye fi mu war a dem bari na fi mu war a jaar bari na ba tax na moom ci turam ñëwee naa fi ngir man bébé Eva waaye ñëwee naa fi ngir maam donc kon man yooyu noonu wax dëgg yàlla gaw ma ko. alors bébé Eva fu mu toll nii mel ni fu mu toll nii moo yore bës bi moom tamit parce que coow li bari na diggante moom ak Mohamed donc ñu xam ñëpp xam ko mu daal takk jabar sa tur gën see fës alors est-ce que yéen ñaar da ngeen amoon benn relation. loolu duma ci waxaat parce que démb waxoon naa ci ba pare génn naa def sortie wax ci waaw li ma ci waxoon démb bu ngeen duggee di ngeen ko gis bu ngeen ko tàppee yéen ñëpp di ngeen ko gis wax naa ci ba pare te duma ci waxaat. dégg ma waaw loolu laa wax ma ne waxoon naa ci démb ba pare indi naa ci ay leeral duma ci waxaat parce que sama yaay nee na ku miin sa xuloo yab la te nit boo waxee benn yoon pour man jarul waxaat gis nga sénégalais yi buñ la bëggee gëm même boo deful sorti toog ne patt buñ la bëggee gëm dañ lay gëm buñ la bëggut a gëm boo jàppandu woon ci air bi di wax taxul ñu gëm la donc li ma wax démb rek moo ci nekk yàlla xam na te man bu yàlla xamee rek keneen ko xamul amul solo waaw mais li ma ci waxoon démb ak barki démb loolu laa ci wax ba tey moom frère la xarit la nit ku baax la waaw yàlla na ko yàlla defal ko jàmm waaw mu doon sëy yiñ takkee ci aras ci barki Seyduna Muhammad ci barki Alaaji Fàllu mi ma yaakaar man yooyu sax ay ree la may def parce que ay détails la ci man. d'accord mais nañ gis tamit rakam génn ne maanaam Mohamed musul xam kii di bébé Fa. musul xam kii di bébé Eva. waaw peut-être ci wàllum sëy bi ngeen koy wax moo tax mu wax leen loolu parce que man junior sama xarit la te xanaa man du ma nekk ci loo xam ne junior xamu ko wala Mohamed nekk ci loo xam ne junior rakam xamu ko loolu mënul nekk. waaw mais je ne sais pas fii àddina la ku ñu noppee wax ci yow yaa nga fay land man damaa jàppoon ni fay naa mais ndekete maa ngi xew ba léegi waaw pour man maa ngi kër fayee ni mais ndekete maa ngi xew ba léegi lan moo tax waaw mais yéen xanaa sama kii bi gisoo leen ko sama vente en ligne bi gisoo leen ko Eva Shop bi dalu leen gisoo leen Eva Shop bi man may jaay ay yére yu jekk te li may sol lay jaay xale yi waaw wax leen ci loolu nag ba tey waxoo leen ci loolu ah série mais retour bébé Eva loolu force la mais série yi mënoo nekk di continuer di tourner nekkuñu ci série yi mais ñu ngi ci yére yi lu baax ci réew mi ñoo koy jaay lu baax ci réew mi ci Eva Shop nga koy amee. d'accord loolu mooy Eva Shop instant yii nii may na la publicité boobu gratuit alors maintenant Eva dañu gis ñu ni gannaaw ba nga déggee maanaam Mohamed takk na da nga defoon ay crise bay jooy loolu yëpp est-ce que am na. moo tax nga ñibbi man. waaw mais ñun ñoo delloo chaise yi te xanaa nit ñi duñu toog ñu leen di yëkkat di leen teg ci suuf di delloo chaise yi man ci ñi delloo chaise yi laa bokk te biir kër Mame Ndiaye laa fanaan barke Alaaji Fàllu Mbàkke man xale laa ba pare doon taaw sama biir kër doon fa doom bu góor ma am ñaanu waajur nag man dama am ñaanu nday yaakaar naa ni góor a ma war a jooyal waaye waruma jooyal góor ndax dama toll ci sama buntu àddina man ñàkkaguma dara di man mën naa am lépp sama àddina jooy pour xamal góor pour te sama yaay bi jéeg jëpp di yeewu fajar moom mu yeewu fajar ah tamit nañu arrêté man xam sax xaw ma nu mu mel
non léegi xam nga nan ngay def da ngay bàyyi ba maam ñëw maama ngi noonu ci yoon bi bu ñëwee nga dégg ko micro yi laaj ko lii ngay laaj te nii man da ngeen may laaj ci man ma tontu leen ci man ngeen laaj ma ci appel bi ma tontu leen ci appel bi. alors nan la beneen question bi nga xamante ni si yow la mooy sa diggante ak ñànku la moo si xew. ñànku kooku papa la kooku wax naa ci démb moom tamit te wax ji bu baree rek après mooy loolu ñànku papa la tey ak suba ak ginnaaw suba kooku daray àddina duñ tàqale parce que xam nga lan moo tax li ma waxoon démb laay waxaat tey man xaw ma yaa baax démb tey ma génn ne la yaa bon man du ma nit boobu moo tax ku ma xool ba ni yow la rek yow la li may tàqaleeg yow yaa koy def est-ce que dégg nga ma te moom defagul lii tax may tàqalikoog moom maa ngi ñànku ci àddina du luy jeex. waaw di sant sénégalais yëpp di leen sant yéen ji it ndax lu feeñ ci réew mi yéen a ko feeñal noonu ngeen garaawee bu ngeen dékkee nit ki micro moom di ngeen ko wax loolu ne di ngeen wax bay jafandu waaye tamit may wax xale yi ku ci bëggu ta wax bu mu wax yéen a gën a garaaw ci àddina doy ngeen waar am ngeen nu ngeen mel taxaw leen waa léegi moo tax ma wax leen loolu moo tax da ngay jooy te yow jooyoo. moo tax maa ngi leen di sant waa kuy jooy dina mel ne man ma jekk nag belli di def sama vente en ligne bi jongo ma de waa góor war a jooy ndax man góor ñaa ngi jooy de man jooyalu ma benn góor. mais Mouhamed Tir mën na kon na jooy ba léegi parce que yàlla am droit am ñaareel. ayow bàyyil Mouhamed nag fan lay takkee ñaareel man aawa rek man musuma dund loolu génn leen ci yi ngeen ne man aawa rek ñaareel yàlla tere. Mouhamed dégg na ko.